voilà donc li ñu bëgg a wax rek mooy il faut ngeen nekk xale xam nga xale nag xale war na mën a nekk koo xam ne day am mag mooy yedd xale waaye bu fekkente ni mag ñi da nga leen jàppe say far doo leen mën a dégg ci jub da ngay dégg rek seen bànneex ci yow nga di ko tiitaroo ñuy wax seen dayooy cër yi te loolu baaxul donc man li ma bëgg a wax rek mooy ñi ngeen nekkal su ngeen jàppul ne wér nañu mbir mi yëpp day mujj yàqu ndax yéen xale ngeen de mais bu ngeen doxee rek xam nga doxinu wut far ngeen di dox wala déggu leen ma doxinu wut far baaxul day tax góor ñi ñeme leen mais booy dox normalement di dem góor mën na la bañ a sori mais booy dox di wii jëkk yii ngay def day xam ne yow da ngaa soxla ku la woo bu ko defee moom da lay woo donc loolu ngeen bàyyi ko xel li ñu doon waxtaane nag mooy dis gor taxul a gore ñu gis ni jikko yi lalu ci loolu mooy doylu wax nañ ko nit ki day doyloo li ko yàlla wërsëgale waaw nit day doylu parce que bu fekkente ni doylu moom li la yàlla xéewale loolu na la doy bari na koo xamante ni bii jafe-jafeem yëpp mooy ñàkk a doylu lu ne mu bëgg koo jël loolu day yàq ab nekkin ñu ne day jur sax ñàkk teggin baaxul waaye itam nit dafa war a am kersa mooy lan moog rus dañoo jege te bokkuñu kersa mooy loo xamante ni jomb nga ko jomb nag mooy jur jom kooku nawle yi waral mu am ku amul nawle yéen ay nawle ngeen yéen ñi ku nekk war na rus sa morom dégg la ci lu bon war nga rus sa morom dégg la wala mu gis la ci lu ñaaw kon nit day am nawle ku amul nawle doo jomb te ku jombul doo am jom parce que jom ba koy jur yéen da ngeen a jomba mujjee ci tali bi di ñaanaatu mbaa ngeen di def lu bon moo tax jomi lan la jur jomi jàngi nga la am leen fayday li ñu leen fii jàngal te mu leen di jariñ ëllëg ngeen mën koo taxawee nit fulla ji ngeen am ba ñëw fii te école bi am leen fayday li leen fi tax a ñëw ngeen mën koo taxawee loolu lu am solo la kon dëggu soxna si mi ngi koy leeral sànq parce que bi ñu laajee kan moo am bi jafe-jafe moom dafa tàllal loxoom kon kooku moo dëggu parce que donte day dal ci kawam moom ku dëggu la ñu ne laa biirante lu am solo la gis nga nit day nëbbal moroomam lu jaaduwul loo ko bugg a wax ko ndax xas dafa jege yedd xas mooy lan wax nit ki li nga ko bëgg a wax ci biir mbooloo loolu xas la boo làqoo nag moom nag wax ko ci diggante yow ak moom loolu mooy yedd kon yedd ak xas fañ ko defee la waaye ñoom ñoo xaw a yam ñu ne suturaalante ku nekk doo fexee xamal sa morom loo xam ni da nga naan siiwa dem asuka yow gis nga ami léegi gis nga maymuna laa fekk nangam loolu te yow bu doon yow doo bëgg ku ko wax kon yow warloo dem di ko waxal loolu ñu ne moytoo xastante am na ñoo xam ne xas da leen a yomb te dañuy jaawale sax parce que li yoonu nit newul man ku ma ci xas du ma mer sa ñaawaay bi sama yoon nekku ci parce que du maa defar sama bopp sa gàttaay bi sama yoon nekku ci parce que du maa defar sama bopp sa ñuulaay beeg sa nangam sama yoon nekku ci parce que defaruma ko sama bopp léegi nag boo ma nee sa jikko ju bon ji man la may defaru loolu nit jikkoom rek la war a bañ ku ko ci xas mais ni ko yàlla binde yoonam nekku ci kuy wax ak moom ci loolu yàlla lay wax ñu ne moytoo weerante weer sa moroomum nit loolu gor mayew ko sax loolu dañ ko war a éviter bu baax a baax te loolu bokk na ci lii suusale ay xol ndax sànq rek Youssou mi ngi koy wax mu ne paaka biñ la jam mën nga koo faj dootoo xam fan la bu fekkente ni kàddu la bu lor nit ba muy dee daf koy topp moo tax bala ngeen a wax nit dara nit xaru na fekk ki ne laa yow di xaw na moo ko xaruloo parce que moo ko wax loo xam ne góomu xol la ko def boo xam ne moo tax mu
gàttal ay fanam donc loolu ngeen bàyyi ko woon donc da ngeen di yéenante jàmm mooy soo dendeeg man ñu di ñu jàngal ngalla may wax man yow jàng mi intéressé la man may wax lu tax doo mën a suivre loolu yéene woo ma jàmm lii ñu fi wax yépp bokk na ci loo xamante ni jikko lañ ci jubloo defar parce que ku amul jikko ju baax maar di taali yow ak cam rek lañ lay mën a wax loolu nag war ngeen mën a xam ne yow sa papa mën naa fay sànni keneen mën na ko mais kii kat yaayam day jóge ko daanu teg taabalam di dajale loo xam ne bëgg na bu ëllëgee coono boobu muy daj doomam ji bañ koo daj mu mën métier boo xam ni dina noppalu te ku sa doom noppalu nga ndax bu noppalu woon yaa koy ji ma noppal kon loolu waajur woowu di sonn ma dajeeg yow sa waajur mën na ko ba bu la neexee sax jënd ay kii yu ndekki 1000 francs ndekki 2000 ndekki 500 ndekki 300 mais am na koo xam ne kii moom 100 francs wala fukk ak juróomam lañ ko jox mu jënd ci kiyam biir du fen mu naan fukki dërëmu fondeem yeeyu su lëf yow nga bu la neexee nga diw sa gémmiñ kii nu mu tudd diwlin wane ni yàpp nga lekk fekk da ngay nax sa bopp léegi yow waaw sax mi bu deful dara biir lay nax ndax ñaari nit dong nga fi am yàlla na leen yàlla boole ci benn bi ñaari mooy kii soxlaa ma ko gënal boppam kii boppam a ko gënal soxlaam